moo leen rawale ci couvre-feu bi. médecin bi CTO la ne. ah. yëf yaa ngay leer. ñu ne ko waaw. yow xale bu toll ni yow. foo xamee médecin yi. mu ne leen benn avocat ma booleeg moom. avocat bu jigéen. moo ñu ko boole mu jël si ñu. avocat bu jigéen bi moo boole médecin bi pour mu jël si ma man booy bi. ma doxal ma nekk link diggante gel bi ak médecin bi. dawal wata bi pour jëli ndaw si ci salle de massage bi ki doon massé Sonko. ki doon massé Sonko nekkoon ca biir salle ba ak keneen ku jigéen ku mu làkk ni ko bu ñëwee dafa naan tema bu mu xam ni yow xammee nga ko sax. ñu doxal. yaa ngi may dégg Alaaji. waaye Alaaji bu baax yaa ngi may déglu. léegi nag. man damaa nooyeeti. wuyu ma dem nañ. Sire yaa ngi may dégg. da nga jëm kër docteur. da nga jëm kër docteur. nii dañuy def yàpp xale ba pare di dem kër docteur. nii dañuy defi prélèvement. ñu ngi dem kër docteur. ok bi ñu yeggee. bañ demee kër docteur. docteur xool gone gi. waaye kër docteur. ak gendarmerie. yenn ci boroomi xam-xam nee nañ. na leen réew mi félicité. kër docteur. defuñu luy nuroog tappale. àttekatu gendarmerie. section de recherche. defuñu luy nuroog tappale. xamuñu ko bu dee complot daa am it ñooñu dañ leen ci génne. xamuñu ko. déggoo ma de. waaw. maa ngi lay dégg bu baax. lan la gone gi def. ba mbir mi amee. jëm ci 4x4 bi woo na ko. ne ko gaawal pare naa gaawal jël si ma pare naa ci la ko patron bi waxee ne ko ku lay jël si mu ne borom Jakarta bi moom moo woote. bàyyi fa beneen masseuse bi mu fa nekk moo woote. dégg nga loolu Alaaji bu baax. bañ demee ca kër docteur. docteur bi lan la wax. nee na ko ci kayit gi. liñ bind ci kayit gi. mooy luy xeetoog tëcc. tëcc. waaw. dégg nga nit bu la nuyoo bés la sax. waaw bu bàyyee maanaam jonjoo. waaw da ngay jonjoo amul ci awraat moom. awra ba léegi ay tëcc ak. waaw maanaam yooyu daal ci kaw gàttal. remarque wuñu ko daal. maanaam sëyu. l'examen médical de ce jour. sëyu gu bees. ne retrouve pas de lésion vulvaire. au contraire. li ñu fi gis mooy waa vulvaire déchirure nee na gisuñu ko luy nuroog ci awrawu gone gi. ak jonjoo maanaam am jonjoo ba mel ni ab gaañu tëcc am na. parce que bu dee viol loolu da nga ko ciy gis. merci bu dul viol sax da nga ko ciy. mais bu dee viol nga koy gën a gis parce que fitna gee tax. waaw bu dul viol sax. xam nga li ma la wax. léegi nag la ñu jàpp mooy ñoom jàpp nañ ne dañoo war a def kon test ADN. kon bu mel ni mu niwu feeñu fa. feeñu fa. déglu léegi waaye dama bëgg nga déglu mu di. waaye yow fi mu ne nii kii est-ce que abuma yeneen nopp ak yeneen xel yu lay déglu sax. dégg nga loolu Siri. nopp nag du déglu de. bàyyi la ñu xel nopp du déglu. réew mi def ñu ne na silence. au contraire. le médecin dit que li mu wax mooy absence totale de lésion déchirure xoolal hyménéale ancienne nee na loolu lañ gis. maanaam jànqoog ndaw gi amatul daal ak ndaw. luy xeetoog ndaw daa newul ca moom. maanaam mos naa sëy waaye nag du sëy gu bees. dem na bu yàgg. ndaw li. loolu la wax waaw mu ne absence totale de lésion déchirure hyménéale ancienne la ñu gis foofu noonu. waaw. mu ne ndawu gone gi. dem na bu yàgg. dem na ca 1904. am na ko ne ma silence total am ci mbedd mi. si. non kenn waxatul. maa ngi soo studio bi ni mu nekkee. aju du fëgg martu de ni nga daan def nii. aju ko. dégg nga loolu. waaw. Pape Beye tey ñun taluñu anniversaire xaaral tuuti. non tey amul dédicace amul anniversaire amul anniversaire. médecin bi Alpha Séni Gaye la tudd gynécologue la.
mooy ko xool xale bi. merci. waaw alaaji nag wuy ma woon yàlla. xaaral ma defar waaw jël sama kàttan gi sa oto billaahi may naa la ko sa addiyee moom. lii mooy investigation caaxaan baaxul. Ndeye Khadimé. mooy borom salon masseuse bi. waaw. madame Tall mooy borom salon de couture bi. ndeke Aji Sarr dafa daan dóor waar. di ñëw di massé madame la masseuse propriétaire mosu ko xam.